mbokk julli di assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh del ci waan nañ ci seen jotaay bi nga xamni mom lañu jaglél juromel édition grand prix de senico tay nak yalla dogal na ñu ngi fi dalal suñu mbokk mu bax di kenn ci liggey bi di borom daara di jangale alquran ñu koy wax al imam mukhtar silla dekk fi ci ndakaru tay mo doon suñu gan fi ci raison bu kaulak nga xamanteni kaulak moy suñu fukkelu étape ak ñett bi concours bi tambalé ak légui kon oustaz mukhtar silla ñu bayila nga nuyu mbokk yi bismillah mbokk julit assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Seigne Tala ñi ngi lay nuyu di nuyu Cheikh Mohamed Mustapha Lo mi jité fédération bi di nuyu Cheikh Abdoulaye Dia ak ñi sekkal ligéy ñom ñaar ñep ndax ñaari kurel yoyu ñoy doxal concours bi alhamdullilah rabbil alamin ko mbokk yi ni ñi leen ko waxe rek ginnaw biñu dalalé sunu gan gi oustaz Mokhtar Silla ni ngeen ko xamé ñu ngi ci concours bi tay moy bis bu ñëkk bi nga xamni xalé yi ñi ngi nonu ju dugg ci salle bi fasiyene jongante ci seen biir ñi fi dajé nak moy département bu Kaolack département bu Nioro ak département bu Guinguinéw Ahillakum laylatas siyami rafatu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum Alima Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ وَلَا تُبَاشِرُوا وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ذلكم
لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ولا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عبدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Mbokk yi kon ñu ngi fii ci bis bi nga xamante ni mooy bisu cérémonie bi fii ci Kaolack démb la nekkoon jongante bi tey lañuy sargal xale yi su ko defee bu ñu paree nag ci cérémonie bi danañu sargal xale yi jox leen seeni neexal xale yooyu nag buñ fi yàlla bàyyi ñooy teewal région bu Kaolack fële ci Dakar ci jamono yi ci weeru koor gi muy dimanche bi tolloog le 19 résultat yi kon nii la tukkee. Ki nga xamante ni moo jël pay fii ci Kaolack mi ngi tudd Mouhamadoul Mahi Touré, ki jël deuxième mooy Mouhamadoul Amin Ac, ki jël troisième mooy sunu mbokk Malick Darame. Ñoom ñaar nag dañoo execo Mouhamadoul Amin Ndiac ak ki nga xamante ni mooy Bassir Malick Darame, ñoom ñaar dañoo execo deuxième place bi, waaye Mouhamadoul Mahi moom moo jël pay bi. Kon Oustaz Mokhtar, ginnaaw bi ñu seetaanee concours bi, déglu xale yi, def cérémonie bi, ku ne xamoon nga Kaolack ci dëkku alquran la, waaye bu xoolee mag ñi fi nekkoon démb ni ñu peggee woon alquran ci mokkal ko ak di ko bind, waaye tam amoon ay takk ak ay tër yoo xam ne mag ñi dañ koo amoon. Waaye tey fii Kaolack toll ci wàllu alquran, boo doon muqaarana démb ak tey loolu ban njàngan nga ci am ak fi tax juddi ak tey ji? Kaolack ci wàllu njàngum alquran ak wàllu xam-xamu saqafa arabia islamia bokk na ci dëkk yi ci gën a ràññi ko. Waaye da nga wax ne mag ñi Sénégal yi yàgg nañoo def ak njàmbaar ci alquran ci wàllu mokkal gi ak dopt bi ci wàllu rasma ak bind bu rafet ak ay takk yoo xam ne day dimbali bindkat bi waaye day dimbali jàngkat bi. Ndax amoon na ci réew mi ñoo xam ne maxaaju xur desana seen côté, du ñëpp nag, am na ay mag yoo xam ne boo déglu seenum njàng da nga yëg ne ñun ëpp ñu leen maxaar yi. Am na lu ñu leen dàqal nag mooy xeetu tartil wi xaw a naare yu mujjee ñu nga xam ne ay naar jànkati qurraul arabia dafay agsi yu leen di rooy tablok yi Mahmoud Khalil Husseini Abdul Basit ak ñi ci topp mag ñi daawuñ def boobu. Waaye ban na ci ñoom ñoo xam ne seen alquran day am ahkaamu tajwid surtout bi riwayat warshi an al imam Nafi. Wante nag bu ñu avancé jamono bi dafa gën a yaatu. Li tax mu gën a yaatu mooy ñi man tajwid moo gën a bari, dafa gën a yokk. Ñaari bi mooy xale yi léegi ni ñuy teel a jàngee alquran xam ne yomb defar seen làmmiñ bu njëkk amul woon. Ñu day dem am fukkat ak nangam door dem daara balaa mokkal alquran am ñaar fukkat. Léegi xale day am mokkal alquran ci di am fukkat. Loolu moo ñu may léegi la njàng mi gën a yaatu. Sa kàddu gu mujj ci woote ci le 19 mai mooy lan? Waaw, kàddu gu nag mooy Sénégalais yépp xam ne bés boobu ñoo ko moom. Ndax alquran ji tax ñuy daje ñëpp ko bokk. Te kenn ku ne alquran wala jaral nga bàyyi sa kër, bàyyi say soxla dem wujj. Dañoo wax ne ku munta yéegit war a mën a bës ku daanu. Koo xam ne mën naa ba ñuy dem di wër ci àll ba demoo woon, ba ñuy joxe xaalis joxe woon xaalis, ba ñuy organiser demoo woon, waaye woo na ne bis bi nga xam ne bisu teral ñi mokkal alquran la, bisu sargal leen boo ko fekkee mel ne yaa ngi ñoo bokk lépp. Ndax innamal umuru bi xawaatimiha, mbir mu nekk wala mbir yu nekk muj gaa ci ëpp solo. Yow nga fekkee muj ga bokk gaa yi teyaa ba jëpp, yaakaar naa ne ëpp naa sàgg ne ëpp naa wuute.
jerejeuf al oustaz mokhtar silla defena sunu jotay tay mom jotay bu ama am solo la waxtan wi leerna waye tam wote bi nga wo mbok julli yeb pour ñu wara fekk cérémonie tam leerna kon mbok yi niñ ko xamé rek waxon nañ ko ci édition bi passé xam ngeen ni fi ñuy wax ak yeen ni sunu xalé yi nga xamanteni ño gennon ci concoursu daw bi amna ñaar ñu téwal sénégal actuellement ñi ngi malaisie di jonganté moy ibrahim omar saïd ba ak soxna hawa job and coordinateur national mu gungé ji len kon ñaana xala yo yalla may len ndam lo wax nañ ko delo swat fi ci bir senegal ta xam ngeen ni ran inshallah taala ki jël pé danañ ko jox 15 millions fukki millions ak juroom ki jël 2ème dana am fukki millions ki jël 3ème dina am juroom ñaari millions ki jël ñentel bi dina am juroom millions ki jël juroom place dina am ñetti millions lol defena lu ama am solo la kon fi mo nekkon suñu fukki yol étape ak ñett ci kaw la ñu ngi deggmal fukki étape ak ñent muy seju Serigne Tall Diop mo nekkon ak yeen Oustaz Mokhtar Sylla lañ dalalon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh qala inni ana akhuka fala tabta is bima kanu ya'malun فَلَمَّا جَهَّزَهُم بِجَهَازِهِمْ جَعَلَ السِّقَايَةَ فِي رَحْلِ أَخِيهِ ثُمَّ أَذَّنَ مُؤَذِّنٌ أَيَّتُهَا الْعِيرُ إِنَّكُمْ لَسَارِقُونَ قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم